xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Babacar Touré di akub journaliste d'investigation bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu Pape Sané di akub chroniqueur yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne am na benn ministre bu bokk ci régime bu bees bi te kookee dafa daal di bokk ci coowal luubal bu toll ci 6 milliards de francs CFA kii di Babacar Kéwoulo yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko si li ni mel. kii di Babacar Touré ne léegi bëri na ci réewu Sénégal ay chroniqueur ay journaliste wala ñuy àddu ci média ñoom ñooy daal di amal ay procès jëmale ko ci ay personnalité politique ci réew mi di Sénégal te ne ñu ëpp ci ñooñee ay invention la ñuy amal ginnaaw bu ñuy àddu daal di koy jëmale ci nga xam ne dañoo bokk ci régime président Macky Sall wala ñu daal di bokk ci régime bu bees bi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne kookee di Pape Sané di akub journaliste yëkkati woon na ko daal di wax que ne am na ko bokk ci gouvernement bu bees bi daal di bokk ci coow li nga xam ne ci 6 milliards la daal di toll te ñu daal di cee amal ay luubal ci alalu askan wi ne kàddu yooyee kookee di Pape Sané yëkkati woon du ay kàddu yu wër. nee nag mën naa gëm que ne frère am bii di Pape Sané ba muy amal li ni mel dafa juumoon te ba muy juum de bonne foi la ko amalee woon waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Pape Sané ginnaaw bañ ko ooloo ngir mu daal di dem yóbbu ay dossier ngir daal di incriminer ku muy wax que ne ci gouvernement bi la daal di bokk ne kookee dossier yu mu daal di yóbbu du ay dossier si nga xam ne la ñuy sukkandiku ne dañuy daane kenn ku bokk ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne kookee di Pape Sané dafa daal di juum kàddu yu mu yëkkati warul tey warul suba. kàddu yi ni mel la Babacar Touré Kéwoulo daal di yëkkati daal di démentir kàddu yi nga xam ne Pape Sané yëkkati woon na ko jëmale ko ci benn ministre bu bokk ci gouvernement bu bees bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.